école bi abri provisoire dama yaakaaroon ne jeex na Sénégal ndax man dëgg ma war yëpp gisatuma fi abri provisoire mais abri provisoire ba léegi mu ngi fii nii école bi kii élèves yi duñu mën a teel a jàngi ndax xam nga mbaar ndax mbaar su boobaa su nawet xam nga léegi nawet bi moom dafa gudd day teel a taw te taw bi du teel a arrêté day dem ba octobre suñu xale yi duñu mën a teel a jàngi te plus de 500 personnes comme ça nga bëgg ko boole si ay benn kii si benn 6 de classe xam nga loolu day metti normalement ñun dañu war a tabaxal ay classe enseignants yi mot comme ça dañu war a am 12 classes bo kii nga xam ne chaque année dinañ mën a am classe d'examen enseignants yi mot comme ça ndax après provisoire moom loolu dama yaakaar ne jeex na Sénégal mais jusqu'à présent mu ngi fii nii. école bi moom mu ngi def ay résultats enseignants yi ay jàmbaar lañ mais amuñu moyens comme ça yuñ jàngalee quoi ndax nga après provisoire loolu. non école bi miiré wuñ ko pas encore bi collectif rek lañ ko def jeunesse moo dajaloon ñu def kii grillage te xam nga loolu dox su kii jaan yeeg yooyu yëpp mën nay dugg si biir te loolu wóorut ak xale yi quoi. léegi ndaje tey bi li ko waral dañoo am lu ñu metti quoi depuis ay at yu bëri ndax soo xoolee biñ fi sampé poto yi ba léegi courant bi ñëwul fii mbokhodane depuis def na ñetti at ren te soo xoolee dëkk yi ñu wër yëpp am na courant sauf mbokhodane ak Danoungaye ak Bakakack te vraiment dañu sonn léegi ndax soo xoolee pour nga charger sa portable rek di nga dox des kilomètres te soo demee foofu da ngay fay te mën nga dem foofu sax doo jot sa téléphone. pour nga charger sa portable problème la ndax da ngay dox ay distance des kilomètres te soo demee foofu sax pour nga jot ko problème te da ngay fay te su loolu weesoo dëkk bi xam nga dëkk moom soo amul courant loolu moom du dox te dëkk yi ñu wër yëpp am nañ courant sauf ñun te ñun nag dañoo bëgg comme ça balaa régime bee jeex comme ça balaa 3 élections yi ñun ñu am suñ courant ndax suñ ko deful moom fii moom waxuma la régime bi nekk parti au pouvoir ou keneen fii moom dañuy boycotter élections yi duñ voter duñ def dara kenn du campagne kenn du dugg si dëkk bi ndax ñun moom courant rek moo ñu soxal soo ko xoolee tey jigéen ñi nekk ci dëkk bi dañu sonn ndax yow soo bëggee boole sa liggéey nga bëgg a soq bëgg a bojj bëgg a wol xam nga loolu dafa metti te dëgg moom àdduna suy dox da ngay dox di ànd ak moom àdduna bi yëpp fi mu toll nii xoolee tey Sénégal li mu wër man fu ma demul ci Sénégal amul te dëkk bu ma dem ak dëkk bi lu mu sori seen courant mu ngi foofu noonu moo tax nag su ma ñëwee fii dama yaakaar dama naan mbokhodane bokkul ci Sénégal quoi ndax dëkk bu toll ni mbokhodane bañ ko sosee ba léegi dëkk yi ñu wër fii yëpp presque mën naa ne mbokhodane dëkk yooyu fi lañ jógee mais ba léegi mënuñoo am suñ courant te dañoo bëgg am suñ courant nag te fi mu toll nii courant rek lañ soxla wuñu leneen courant rek lañ soxla ndax comme ça suñ liggéey mën a jëm si kanam ndax soo xoolee développement courant la ndax soo xoolee dëkk yi ñu wër yëpp ñu ngi ñuy bàyyi si gannaaw te ñun ñoo leen féete woon kanam mais bàyyi nañ ñu si gannaaw ndax amuñu courant te courant bi moom lañ soxla suñ jigéen ñu sonn nañ gis nga suñ case de santé bii nii koo fi bëgg a indi sax danaa non duñ ma affecté foofu noonu enseignant yi koo fi bëgg a indi dana duñ ma dem foofu ndax foofu amul courant moo tax na ñun courant lañ soxla wuñu leneen courant rek lañ soxla commune Ngoy lañ bokk mais commune bi daf ñu fàtte département bi daf ñu fàtte dafa mel ni Sénégal daf ñu fàtte ndax fi mu toll nii amul dëkk booy dem ci amul courant gis nga glace dañuy dem ba Ngoy dem jëndi ko foofu noonu te loolu xam nga du yoon da nga koy indi fii soo demee foofu noonu da nga koy jënd ay 100 francs ay 200 francs ñëw indi ko fii nii soo ñëwee di ko jaay ay 300 ci weeru koor te xam nga loolu du yoon vraiment sonn nañ courant rek lañ soxla. ay moom mbokhodane courant moo fi ñàkk problème mu courant mooy suñu problème fi mu ne nii sonn nañ trop lu mu guddi foo dem yaa ngi teg sa lampe solaire yenn saa yi nga taal ko mu fay nga ñëw doo am loo taal te ñemewoo taal sondel parce que boo taalee sondel tem nga taal ko mu ruy sa néeg lakk wala loolu ndax ci àll bi lañ dëkk xam nga waaye fi mu ne nii instant yi ñun daal problème bu courant lañ am te fi mu ne nii moom fii ku fi dugg ku ne dañ lay dàq ndax sañu doom yaa ngi nii bu ñu waree jàng leçon sax dañuy jënd batterie wala ñu ut lampe solaire bu ñu amul lampe solaire ñu xool leneen lu ñu def dañ leen di dóor ba ñuy bëgg a dee ndax ñàkk a jàng leçon monsieur yi fi mu ne ñii fi ñu dëkkoon nii enseignants yi dañoo mujjee luyee balaa ñoo egg si dañuy tardé dañuy daw bay bëgg a dee parce que ay machine lañ yor seen machine yi suñ bëggee defar dara il faut ñu dem ba Ngoy fi mu ne nii waaye fi mu ne nii instant yi daal sonn nañ torop machine ba ñu jënd def ci bët nu mu tudd gasoil mu yàqu waaw sañu jënd nañ ñetti machine amuñu machine dañoo soq bay bëgg a dee soo gisee oto buy dem nga yóbbante dugub pour mu soqal la nga gis borom saret yóbbante ko xale góor dañ ñoo jéppi bay bëgg a dee ndax koo yóbbante kay tey yóbbante ko suba du la faale fi mu ne nii instant yi da ngay xëy tey am ko matu ci sa kër ngay woo ambulance pour mu ñëw jël si ko du la wuyu balaa ngaa génn fii
nit ki wasin ci biir kër gi nga dem ñu lay créer ay problème koo fi wax ne nii mu bañ ku fi liggéey si du ñëwaat fii ku fi dugg liggéey si fi du ñëwaat parce que amuñu courant te kenn gënuñu. boo bëggee dëgg-dëgg rek gàcc sax la ñu am ñemeetu ñoo gën imaginez 50 quelques villages ñetti village dong moo fi amul courant bu ñu gën a te ñu ñuy xas jaar yi bukk yi kaña yi jaan yi fan yàlla rek la fi jaan mat xale balaa nga koy lugg yàlla xam mën naa dee mën naa mu te bu demee buñ koy lugg ay 40 000 50 000 ngay fay mais ñun dañoo dëkkul ci dëkk bi lu ne lañ ñuy def mënatuñoo am xar mënatuñoo am béy tous lu ñu am mu jël man mii jula laa waaye lu ma jën ñu yóbbu ko ñemeetuma jën loolu pour lan fii lañ dëkk ci dëkk bi juddoo fi kenn gënuñu fi yaa ngi dégg voté bu mu mës a am en 100% dañ koy door fii waaye rak nootu luñu tous dañ ñoo jàppe rek ay mbalit bu ñu bëggee dem xëj ñu bu ñu pare sànni ñu ca poubelle ba loolu dootu fi am suñu carte ñoo ko am